contingent bala ngay noddu la demande audience de bind lettre ne may len ma autorisation ma noddu tay ci jatt yaangi ne fula neex noddal khassidu yaangi ni te de rew mi yenen la man ñoo yalla yalla fayal lu leen su ko defé nak ñun yi nga xamna ñoy jema de ci sen barké.